واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على ولد سيد عدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. وكي السلام عليكم ورحمة الله. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare ci bis bu tedd bu sell bi ñu boole dajale fii ñu ñëw di fàttali konte ak yéen xew-xew bu màgg boo xam ne xewoon na ci weer wii ci weeru safar wii te mooy génnuk sëriñ bi l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba mooy génnee gi ko tubaab yi génne woon jëmee ko Gabon te tegoon ko ci ak tooñaange képp. génnee googi nag ku ne xam na ni am na ay sabab yoo xam ne moo ko waral ci zahir naka noonu itam am na ay sabab yoo xam ne moo ko waral ci batin li nga xamante ni bii noonu la ko sëriñ bi bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëggoon a wéetal boroomam ndax sëriñ bi wax na ne bi muy jógee fii di dem ci tukki ba day ñeewut góor yàlla ci li ñuy wax imaan te mooy ak ngëm ak islaam ak ihsaan waaye kon lam doon wuti ca tukki ba rek mooy ngir am kamaalul imaan te mooy matuk ngëm ak matuk islaam kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan mooy dëgg-dëgg egg ci yàlla te mooy kamaalul ihsaan tukki boobu bii nag mi ngi am ci 18 safar ci la génn waaye nag wax na ne ci 18 safar gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ko ci 17 safar gi maanaam samedi ja ci ajuma ji ko jiitu daal di koy ñaax soññ ko daal di koy defal kaaraange tamit moom lay nettali ca bay doo naan wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi wa alihi wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar thumma lahu xaalam si la taxsha al gharar nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sengeel boppam ci la ko noonu yi génne nag ci bisub samedi boobu yi ñu xam ne nag nettali gi ñuy nettali génnuk sëriñ bi mëni suta tudd lépp ci benn jotaay waaye nag dañ ciy tudd yenn yoo xam ne rek day wane njàmbaaruk sëriñ bi aku goreem aku yéemey mbiram aku jeexam takk ci boroomam subhanahu wa taala bisub samedi boobu yi ñu ko génnee mu tolloog 18 safar te mooy bis bi nga xam ne moom la woote ci ne nañ ko ci santale boroomam kon mi ngi génn ci bisub samedi tolloog le 10 août jóge foofii ci Mbàkke Bari daje ak ñi ko doon jël si foofii ca jeewal ci takkusaanu bisub samedi boobu wax nañ ne bokk na ci kéemaan yi nga xam ne moo njëkk a feeñ ci tukki ba te sëñ ma Baññi Njaay nettali ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali ko ci Irwaaw Nadim ne bi ñu àggee ci jeewal ci waxtu takkusaan woowu yi dañoo manqué woon ndox waaye amuñ lu dul rek dañoo seen jënn jëmm juy ñëw yoo xam ne ñoom xamuñ li jëmm ji di wax jëmm ji itam xamut la ñuy wax ñoom waaye nag dañ koo dékk seeni defukaayu ndox mu feesalal leen ko ñu daal di cay jëfandiku sëñ bi jàpp ca ñu xam ne waaja daal di dem ñoo xam ne lii kat bokk na ci kéemaan yi nga xam ne feeñ suñ joram xeeñal na ko ci sëriñ bi ci tënk rek bi mu jógee jeewal googi jaar na kokki continuer Louga yendu kokki jaar na itam Louga fa la jëlee terrain gi dem Ndar foofu yi Ndar nag am na fa diir am na itam ay taalif yoo xam ne ay tawaalif yoo xam ne fa la ko defee am na itam lu baree bari ci ay jëf yoo xam ne def na ko foofu yi ca Ndar fa lañ ko pexeelee itam génne gi nga xam ne ñi ngi ci wax ni foofa lañ ko décidé dogal ba foofa lañ ko jëlee ndax foofu yi la ñuy wax ne day mel ne aaya bi nga xam ne daa wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne daa répété waat ci moom mooy ba suñ borom naan wa is yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin mooy yéeféeri màkka yi dañ doon waxtaan di diisoo ci ne ñii ne nañ ko génnee ñii ne nañ ko rey ñii ne nañ ko tëj nga xam ne yii ñetti xalaat yi yëpp génn na ci seen biir diisoo boobu yi ñii ne suñ ko tëjee fii day murid yi danañ ko fi fekk
taw bu boobaa moom danañ am jafe-jafe te muy lu wér. ñu ne itam buñ ko rayee tamit naka noonu ray ga moom moo gën a yéesati moom. kon ñu mujj dëppoo ci ne nañ ko génnee mu dem Gabon ci lañ ko jëlee ndargoo gi yóbbu ko Dakar ngir jëlal ko foofu gaal mu dem Gabon. ci Dakar goo gi itam dund na fa dund lu metti loo xam ne nettali ko rek dana tiis ci ab murit ndax wax na ne bi mu eggee ci Dakar bis boobu yi koor la yendoo nee na ñu dugal ko ci kër ngir muy waaj ngir dog nes kiis am ndaw lu ñëw daal di koy woo mu jàpp ne kat dañ koy waajal fu mu mën a dogeeg yu mel noonu nee na ñu dugal ko ci néeg bopp képp koo xam ne nammal nañ ko aw yiw diisu ko fa dugal loolu suñ bee ko nettalil boppam ci téere bi mbindal boppam mu Jasaaw Shakur alantuuf nga xam ne néeg boobu yi la ca nekk ci xeeti yuy lore ak xeeti yoo xam ne mën naa sànq doomu aadama bari na lool ci biir néeg ba moo tax muy wax ci bayitam yi naan ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tathbita toorat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin rabba anni al maahi mooy su ma fàttalikoo néeg boo bii dey ak fanaan ga ma fa fanaan ak sax ga ma fa sax dey sama xel du dem ci lu dut ma jël sama ngànnaay xeex ak noonu yi nga xam ne ñoo ma defoon jëf jooji waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo may tere loolu yi nga xam ne ku déggoo nag yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko jëlee Dakar jooji yëpp ko ci gaal ngir jëmee ko Gabon doon nag jaar na ci ay barab yu baree bari njëkk muy yegg foofii ca Gabon lu ci mel ne Conakry Guinée Conakry suñ Serigne Touba jaar na fa tukki boobu yi nag ñoom dañoo jàppoon ne ab prisonnier la ci ñoom waaye moom jàppewut boppam ab prisonnier mooy lan naan asiru mahal abrari xiina asiru wa zanna al ida anni onaaka asiru mooy maa ngi dox jëm ci yàlla day ànd ak gaa yu baax yi fekk ne noonu yi moom dañoo jàpp ne man ab prisonnier laa ci seen biir mooy ñoom ñoo ma jàpp di ma utiliser comme nu mu leen neexee waaye fekk na loolee dafa dëppoo ak li nga xamante ne bii mooy bëgg-bëggam dafa dëppoo itam mooy li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg ak sunu borom subhanahu wa taala wax nañu ne foofu ca Conakry ci la xamee ne Gabon lañ koy yóbbu ba tey tamit ca la nee na benn waay duggee woon ci yoonu tukki boobu yi kenn ci waa sénégalais yi la nee na xamutoon ne mi ngi ci gaal gi bi ñu demee bay bëgg a àgg Grand Bassam ci la ne yunnu ci chambre bi mu nekkoon daan ne ko ndax kii du diw jaar ci wu turam ne ko dégg naa sama mbokk day moo la jàppalu ngir nangam ak nangam ngir ne yow kat say taalibe dañ lay màggal ak nangam ak nangam nee na gaal gi daal di tàmbalee yuuxu sab gu foor a foor nee na mu noppi ngir di xaar loolu yi noppi ngir mu eggale ŋàññi googu mu ko doon ŋàññi waaye nee na gaal gi noppi wut ci loolu yi mu doon def ba niñ teeree Grand Bassam suñu borom sooyal pexem yooyu yi naka noonu itam ni mu jaaree ci Grand Bassam noonu la jaaree Dahomey te mooy Bénin jamono ji ñu toll bi mu jaaree Bénin googu nag ci lañ koy soog a yóbbu fi nga xamante ni bii ma taxal ñu génne woon ko te mooy Gabon googu nag daanaka mooy tukki bi bu ñuy wax tukki géej gi daanaka Gabon googu moo tax ndax fa la def lu toll ak juróom-ñaari at ak yu teg ci biir Gabon googu dund fa itam coono yu métti waaye tamit liggéey fa liggéey bu rëy taalif fa ay xasaayid yu baree bari ba wax na ne foofii la doonee ab jant foofii la amee kamalul iman ak kamalul islam ak kamalul ihsan gi nga xam ne moom la doon wut nee na bi mu agsee ci Gabon ci bërëb biñ ko njëkk a wàccee te mooy Libreville nee na foofii dañ koo jiimoon a faagaagal maanaam dañ ko doon jiima rey nee na boole koog lu tolloog fukki nit ak ñaar ak seen njiit ñu fukk ak ñett nee na kenn ku nekk ñu jox la ak fital dàkkaloo la ci benn ci padd yi nga xam ne saa boo ci dóoree doomu aadama jumtukaay yu mel noonu amaana nga faat ko rawatina buñ doonee ñu bari waaye nee na pexe yooyu yi ñu doon def de suñ borom sooyal na ko bari na ay nattale waaye ala kulli xaal pexe yooyu yi ñu bëggoon ci moom suñ borom sottalu ko moom lay wax naan wahabalil wahaabu fi thulaasa ma yuxju lil asharata wa thalaasa ba tey itam foofii la
ahlu badrin feeñee woon mooy ne faransi yu nii ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon foofii dañoo baaxoo woon daan def ay entraînement nee na benn bis nag ñu génn di dem fañ daan defee seen tàggatu yooyu donte am na xew-xew yi ci xew waaye feeñu ahlu badrin gi rek moo ñu ci yitteel mooy ne ñu gis mbooloo moo xam ne dañoo war ci ay fas kaalawoo ay kaala yu weex xam ne loolu yi bokk na ci la leen diital ñoom ginnaaw bi sax seen njiit loolu yi ñëwaat na ci sëñ bi naan ko bëgg koo lañ bët rek naan ko ndax de yow de xanaa boo doon jàmmarloo kenn am nga ñu lay dimbale xanaa sëñ bi nee na ma mel na ku xamul li muy wax rek naan ko ñooñu nit la ñoom jinne ngir xam naa ne ñoom ahlu badrin lay waxal waaye bugguma koo feeñu ne ko kat ñooñi ñoom la ñooñi samay nitañ mooy yasara lil muna la daal limal wali man xaada li ma xaaba an kulli wali lii xaada ahla badrin al usuuda man saxsaxal waashiya wal xasuuda bayit yi foofa la ko waxee foofu ca Maayomba itam la jàkkaarloo woon ak géej ga doon ko xitaab ndax sëñ bi xam nga mënoon naa muñ lu nekk lépp luñ ko def ci jëmmam ci jëmmi boppam ba mu des nag ngay bokkaale suñu borom ci kanamam ndax te xam nga ne nasaraan yi dañoo baaxoo di bokkaale yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci nekkat suñu borom ñaar la ak ñett di ñettal suñu borom subhanahu wa taala loolu yi nag la sëñ bi taxaw ci kanamu géej ga géejug Maayomba googi naan ko yow géej gi kat na nga seede ne kat man kat jaamub yàlla la te liggéeykatub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te yow géej gi kat bul bokkaale yàlla mukk de na nga xam ne kat suñu borom sorante naag ñu di ko bokkaale ak kenn maanaam ñu di ko ñaaral wala ñu di ko ñettal na nga xam ne kat suñu borom kenn la li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadima al mustafa bahra Maayomba daal di wax ne aya bahru waxid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba xam ne foofii ca Maayomba foofa la jëf ji jëpp xewee bokk na ci nattu yi nga xamante ne bii tubaab yi teg nañ ko foofii ci Gabon mooy ne benn bis gas nañu kambu nee na ba mu xóot ñu taal teew sawara ca biir ngir kàmbal sëriñ bi ngir bu ñëwee mën a dugg ca biir kàmb googi waaye xamuñ ne moom lépp lu muy def rek da ciy am ndigalul yàlla ak ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara ëmb ko nee na biñ defaree kàmb gi ba noppi muural ko woo ko ngir bu jaaree foofii rek daal di cay dugg seen pexe yooyu naam nañ ko bëggee woon amee nañ ko noona ca pexe ma waaye nag lañ bëggoon dëgg amuñ ko te mooy sàkkal ko pexe lañ bëggoon te amuñ ko ndax sëñ ba mu fa duggee continué na di fa dund di fa wéyal ay am daa xam ba wax nañ ne soxna jaaratullaahi Buso moo ko fa génnee si ci biir kàmb googu nga xam ne loolu bokk na ci ak kéemtaanam ak itam ak nangoom ndax moom dafa jaayante woon ne lépp luñ ko def loo maanaam du ko daw ragalut ay noon jëmmi boppam itam bàyyiwu ci xel dara daanaka moom day jublu sunu borom subhanahu wa taala lépp lu muy def itam da ciy jubloo jaamu yàlla jubloo cee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ca Maayomba itam ci la waxee ne am na benn ndaw bu ko dikkal benn waxambaane nee na yor jaasi nee na di ko wëndeel ci boppam naan ko dégg naa yaay diw xanaa xamu ne sama maam day raykatu ay walli yi la woon walli yu bari moom moo leen rey di wax noonu di ndamu ci kawam sëñ bi nee na ma jël xalima gi wiccax ko joxar bi ko noonu daan ne ko kat na nga xam ne doo sa maam te duma walli yu ya nga xam ne kat ñoom la sa maam daa rey nga xam ne waxambaane boobu dafa mel ne lu tiit ci joxar bi googu ko sëriñ bi joxar bi ak waxante googu yi mu waxante ak moom daal di wëlbati ko daal di dem nga xam ne sëriñ bi foofii ca Maayomba amee na fa daraja yu kawe digganteem ak boroomam comme ni ñu ko waxee léegi bari na itam ay xasaayid yoo xam ne foofee la ko taalifee lu ci mel ne muxaddamatul xidma yi am na ci fa la ko taalifee fa la ko wayee itam ndax dafa am nasr am
nazmu foofu la ko defee moom itam foofu yi ca Gabon nga xam ne mooy bërëb yim gën a yàgg ci tukki ba di bërëb boo xam ne tamit fa la gën a dajee ay coona nga xam ne wax na ne lu dul génn ruu rek dañ naa ko ci barab boo bii nga xam ne kon dañ na fa ay coona yu méttee métti te tiis lool ba tey itam wax na ne benn bis dama jug ngir nattu sama jihaad sama diggante ak sama borom daal di jug dem ca kooku yi ñuy tuddee xaakim ka fa nekkoon nee na biñ ko séenee rek dañoo dem ci xaakim boobu yi daan ne ko sëñ bi de mi ngi ñëw ci yow mu ne ko déedéet kooku yi nga xam ne da nga koy soxla mu bañ nu muy jógee di jëm si ci kenn ñu ne ko ak lu mën di xa daal mi ngi ñëw nee na mu daal di jóg daal di koy gàttandu ca anam gu gën a rafet daal di koy dalal ci bërëbam nee na daal di koy accueillir ci soññ ko ci ne ko ana loo bëgg di ko baamu ne sëñ bi daa mujj ne ko maanaam daa la soxla daa la ittewoo waaye nee na ba mu jëlee daa jooji ba ñëw ngir tagg ci la ko xitaab dikkalee ci ne ko kat yow naka ngay beddi ko seeni mbir geddi seeni mbir yëpp ba noppi di jëfandikoo seen alal nee na damaa daal di gas ba mu xóot ma daal di suul daa jooji nga xam ne mujj ma ko jëfandikoo xam ne bokk na ci sëriñ bi ba tey tamit lu mel noonu xew na ci biir gaal gi bim nekkee ci biir gaal gi am na ndaw bi muy doog a dugg am na ndaw lu ñëwoon ne ko wala am na waa yu ñëwoon ne ko fii kat am na koo xam ne dañ ko fiy doog a affecté ku bees la fi boo ko bindoon bataaxal day leeral ko sa situation ci ne ko dañ laa tooñ day amaana mu bàyyi la nga ñibbi nee na sëñ bi nee na dañu di ko sonal ba mu jël xalimaam ak daawam ngir bind xaakim boobu yi waaye nee na bi mu tàmbalee bind rek ci la ko ak ilham dikkal ci ne ko kat naka ngay jooyalee sa mbir jëme ko ci ku dul yàlla nee na foofee la daal di bàyyi mbir moom yi mu sedd waaja nag nee na dañu di ko ci sonal waaye mu ne ko loola jëru ko loolu nañ ko bàyyi noonu nga xam ne sëriñ bi buñ doon wax ay kéemaanam ak ay mbiram yi nga xam ne doy na kéemtaan ci bépp jullit di su fi jógee nga xam ne foofu yi ca Gabon foofa la jaayantee yu baree bari nga xam ne yi nga xamante ne bii yu dagan la ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop day nettali na foofu yi ay jamono li ñuy tuddee ndawal jëfandikoo ko dafa néew nee na am benn bis mu jëfandikoo ko nag foofu yi am lu ko ca fekk ca la jaayante nag diggante ak boromam mboolem yu baree bari ci yu dagan yi mu bàyyi ko wax nañ ne am na ñu koy lim ba àgg fanweer ak ñett ci yoo xam ne yu dagan la ab jullit sañ na koo jëfandikoo waaye moom da koo jaayante ak boromam ci ne moom du ko jëfandikoo ngir jubli ci jaamu yàlla képp nag fam ne loolu la ñuy wax taqwal awra ndax ragal yàlla daa am lu ñuy wax taqwal wara te mooy ki nga xam ne day moytu yu lënt yi ngir bañ a tàbbi ci xaraam yi ak ki nga xamante ne bii moom day moytu yu dagan yi moom ngir sàmmonte bañ a tàbbi ci yu lënt yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom yeggoon na foofa bu amoon lu ko gën a weesu sax ñu ne Sëriñ Tuubaa weesu woon na foofii ci ak ragal yàlla bi mu jógee foofii ca Gabon nag te mooy Lambaréné béréb biñ ko mujjee yóbbu ci lañ ko delloo si nag ndax ci lañ xamee ne pexe yiñ bëgg ci ku tedd kii kat du sotti foofii tamit yóbbu nañ ko ci île bu ñuy wax wiir wiir ñu gën koo xam ci wiir wiir boole ko fa sàmbalaw be seen pexe yooyu yëpp nag ba mu sooyee ci lañ jël décision ngir delloo si ko fii ci am réewam ànd ak seen échec gi ñu échec ci moom ngir kat bañ koy yóbbu tumuraankeel ko ak faagaagal ko sàkkal ko pexe lañ bëggoon ci moom waaye seen pexe yooyu suñ borom sooyal na ko ñi ngi ko delloo si fii ci Dakar ci la 11 novembre ci 1902 te teewul bi ñu ko indee sax nag wéy nañ di ko sonal
ku ne xam na ne njaareem ba mu fay nekk résidence surveillée la fa nekkee woon ku ne xam ne itam yóbbu nañ ko fi Mauritanie gànnaar yooyu yëpp ngir teg ko fitna nga xam ne loolu da lay wan ne sëriñ bi ak dundam li tàmbalee ci 1995 googu yi ba ci sax lu ko jiitu ndax lu ko jiitu doon nañ leen fitnaal fii ci réew mi fii ci seen dëkk yi waaye li tàmbalee ci 1995 googu yi ba 1927 gii mu génnee àdduna ci ay coono képp la nekkoon ci ay fitna ak ay coona képp la sëriñ bi nekkoon kon ñu ngi tuub bu baax a baax day mel ne waxtu wi jeex na lu ciy jub rek ñu xam ne sunu borom la lu ci dëng itam ñu xam ne sunu gàtt xam-xam la ak sunu doyadi di ñaan yàlla sunu borom yàggal fi sun xalifa a Cheikh Mouhamadul Muntaqa naa la liggéeyal sëriñ bi mu yeggale ko te ñu ànd ko ak moom di ñaanal suñu kilifa gii a Cheikh Ahmadul Badawi suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem ñi ànd ak moom liggéey bii di ñaan yàlla suñu borom def ñu dëggi jullit def ñu dëggi taalibe yi sëriñ Tuuba te sëriñ Tuuba nangul ñu suñu taalibe wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin وعمل بسنة وحلم